wajjahtu waaj gis ngeen wajjahtu waaj mooy première way bi wajjahtu waaj gis ngeen way boobu taxu ko jafe mais way la bu ama am solo donte yëpp am nañ solo mais moom mi def see raw léegi hilaw léegi foofu dafa mel ni ku def hilaw am na benn wàcc bu ndaw ci buy am fii mën nañ def nii wajjahtu waaj hilaw léegi dafa def nii plus bu yëg daal di wàccaat mooy hilaw léegi nag comme moom wayam dafay faral di gaaw moo tax day def wajjahtu waaj hilaw bi zikri za xidamin léegi ñaar yéen a koy seetlu bi zikri za xidamin liman atana bi mafrudin wa masnuni wajjahtu waji law bi zikri za xidamin da ngeen min foofu dañ koy téye liman yow tam ñu bañ a liman atana bi mafrudin wa mas gis nga bokkul ak liman atana bi mafrudin wa mas xasida yi dafa war a mel noo xamante ne boo koy jàng ki lay déglu si ginnaaw daf koy mën a bind lii sëñ Xaadim Ndoy di wax nee na daaj bi moo fekk se xasida gi